moo koy laab ki nga xam ne moo gis bu si woon pantalon génnee koy bi mu maccal ko moom mooy menacé ay jigéen màggat mii ngeen di gis Mauritanie la dëkk moom ak Fatima Cissé daan soxo danoo créé benn groupe dugal ci màggat ne ko deema saagal maman Aïcha ak Dior bu France ak ñeneen gel bi dugg saaga leen ñoom maman Aïcha ak ñoom Dior découvrir gel bi kan la ak fan la dëkk ak fan la bokk woo gel bi woo ay waajuram wax ak moom gel bu génn démb def live jéggalu Dior jéggalu ñoom Aïcha ne moom du saaga ndax ñi muy saaga tooñu leen defu leen dara nañ ko koo sant Kaliphone mere ko fekk Kaliphone ba mu ko dugalee seen groupe bi da koo defoon ak moom appel vidéo boo xamante si nii robb la ci sol robb normal yaa ngi dégg xam naa da koo capturé bëgg a jël lëpp wala koy montage ko ndax day menacé ay jigéen naa leen maa ngi seen vidéo dama lay dugal ci porno beeg ko mu deful lii boo deful laa montage ko nag diital ndaw si dafa am jëkkër yaa ngi dégg dafa am jëkkër yaa ngi dégg yor ay doomam am fu mu bokk yaa ngi dégg di taalibe Cheikh bu mag mu di ko menace te pourtant ñoom maman Aïssa ñu ngi ko doon tàggaloo moom maman Aïssa la doon audio di ko wax naan ko pour mu fayal ko facture courant déglu leen. mais yow sama kii bi ñëw na de facture SFR bi moom yaa koy fay moom keroog bi ma wootuwee. gis nga indi da lay demee ndax moom amul sax lu mu fayee facture courant maman Aïssa lay ñaan xaalis bi pour fay facture courant déglu leen ni muy menacé booy bi déglu leen. da nga laaj yëgaloo ma ko comme nee naa peut-être naa la partagé nga def lu la neex dem projet rek ñëw fi man la leer ko booy gis na fi di ngay def man maa la ñu yëg man dama foog a toog. gel bi lay waxal ne ko da ngaa laaj te yëgaloo ma ko ndax waru woon a baalu déglul. yaa ngi nii en ligne ma lay gis yaa ngi en ligne yaa ngi nii en ligne. Fapal xolaat dafa xam léegi 2 minutes laa la may boo wootewul vidéo bi dama menace attention moom mu am ko moo la gën a dof day laaj léegi gëtt ko ndem wane yow reewoo sax déglu li muy wax ndaw si li ma la xanaa tudd ak ñàkk tudd si yam tu da nga mën a katt la fal ndeyam mën a tuur bu ma demee katul woo seex katt la fal ndeyam Cheikh mooy jëkkëru ndaw si yow reewoo sax ngay màgget bu dee dama tuur katt la fal ndeyam ba bàyyi la yow diw sax du ma ko def sax li may def laay def sa waay Kaliphone Sall mii du ñu wax ak moom mu bàyyi gel